alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon alhamdulillah nu fas yéene dellu siwaat ci sunu fàttali yin doon amal ci téere bi di xisnul muslim. ba tey ñu ngi toll woon ci adkaaru sabaaxi wal masaa. tey inchaa allah noo ngi fas yéene jël benn zikkar boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan na ko wax suba gu nekk, waaye it daan na ko wax ngoon gu nekk. suba gu ne daan na ko wax benn yoon, ngoon gu nekk daan na ko wax benn yoon. ñaan gi ci boppam laa leen di liiral ngeen dégg inchaa allah. sunu noppee daa di koy tekk ci wolof, gannaaw ba nag ñu wax ñaan gi ci boppam lees ci mën a jëlee inchaa allah. ñaan gi ci boppam mooy yaa xayyu yaa qayyuum bi raxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullahu wala takilnii ilaa nafsi tarfata aynin. ma baamtuwaat ko. yaa xayyu yaa qayyuumu bi raxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullahu wala takilnii ilaa nafsi tarfata aynin. kon loolu mooy sunu fàttali tey inchaa allah. ñaan gi ci boppam sax mi ngi jógee ci xadis boo xam ni Anas ibnu Malik ci lañ ko jële, yàlla na ko yàlla gërëm, nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa dénkoon ñaan gi doomam ji ñuy wax Fatima, yàlla na ko yàlla gërëm. yonent bi dénkoon ko ni ko suba gu nekk ak ngoon gu nekk deel wax ñaan gi. dégg nga ko. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci boppam moo ko dénkoon doomam ju ñuy wax Faatuma ni ko ngoon gu nekk ak suba gu nekk deel jàng ñaan gi. ñaan gi mooy gi ma leen wax léegi. ñaan la gu am solo mbokkum jullit. léegi lu muy tekk ci wolof, li muy tekk ci wolof mooy yaa xayyu yaa qayyuum. yàlla yow mi nga xam ni yow yaay borom dund gu mat sëkk, nga xam ni kenn dundul jiitu la. sëg dund dara jiituwu ko te dara du ko fi mujj. yow yaay boromuk dund. waaye nag yaa qayyuum, yow yàlla yow yaay ki nga xam ne yaa taxawu mboole mbiri say jaam. lépp yaa koy saytu, lépp yaa koy doxal, lépp yaa ko yilif. mboolem loo bind rek yaa yilif ay mbiram. kon dafa njëkkee tagg sunu borom ci ñaari turam yooyu muy alxayyul qayyum. yàlla mi nga xam ni mooy boromuk dund, dara jiituwul ak dundoom moom sunu borom, waaye dara du ko mujj it. sunu borom mooy ki fi sax ba faw, mooy ki fi sax ba faw. mboolem lu fi am lépp sunu borom a ko amal, waaye sunu borom mooy ki nga xam ni alqayyum, qayyumu samawati wal ard. mboolem mbir yi dox ci kaw asamaan ak liy dox ci kaw suuf, mboolem ay bindeefam lépp sunu borom a ko yilif. kii di dox ci réew mii ñu nekk ak kay dox ci réew male lépp ñu ngi doxee ci kàttan ak sunu borom. ñoom ñëpp sunu borom a boole yilif leen. lenn lu ci nekk sunu borom a koy doxal. kon tagg la gu rëy ci sunu borom tabaraka wa taala. bi mu ko taggee ba àggal nag mu teg ca ni ko bi raxmatika astagiisu, yow sunu boroom
sa yërmande ju yaatu ji nga xam ne yaatu na lool ba kenn xamul num toll yërmande jooju maa ngi ci sàkku nga xettali ma ci yàlla nag ma xettali ci sa yërmande ju yaatu jooji yow sun borom loolu mooy bi rahmatika astaghiisu maa ngi sàkku nga xettali ma ci sa yërmande ju yaatu ji lool ba kenn xamul fu mu yem bi mu ko waxee loolu ba noppi nag mu ni ko aslih lii sha'ni kullahu yow sun borom yàlla na nga defar yàlla na nga baaxal yàlla na nga yéwénal samay mbir yépp mbiri àdduna yépp yow sun borom yàlla na nga ko baaxal yàlla na nga ko yiwal yàlla na nga ko yéwénal yàlla na nga ko defar waaye it samay mbiri àllaaxira yépp yow sun borom yàlla na nga ko defar ba mu baax yàlla na nga ko yéwénal kon yow sun borom yow borom yërmande ju yaatu ji maa ngi sàkku nga xettali ma waaye it maa ngi lay dénk sama mbiri àdduna yépp bàyyiwuma ci dara lépp dénk naa la ko yow sun borom waaye sama mbiri àllaaxira it lépp dénk naa la ko ngir nga defaral ma ko yow sun borom mooy aslih li sha'ni kullahu waaye mu ni ko nag wala takilni ila nafsi tarfata aynin wala takilni yàlla boo ma bàyyee ila nafsi ñeel sama bakkan yàlla boo ma bàyyeeg sama bakkan tarfata aynin xef ak xippi li muy tekki dëgg mooy yow yàlla gannaaw ba ma la ñaanee lii ba àggal yàlla boo ma bàyyeeg sama bopp mukk lu toll ne xef ak xippi yàlla boo ma ko bàyyeeg sama bopp allahu akbar mbokki jullit yi ñaan gi nañ ko càmbar bu baax ñu xool luñ ci mën a déggee ak luñ ci mën a jànge ak luñ ci mën a jariñoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon naa la ni gépp ñaan gu mu la jàngal rek ñu di ko ñaanee sunu borom boo ko càmbaree lépp tawxiid la lépp day wane ak toroxlu ci kanamu subhanahu wa taala ci kanamu sunu borom waaye lépp rek wane ak bëgg gu mu bëgg jéggaluk yàlla ak yërmandeem ak bëgg gu mu bëgg sunu borom xettali ko maanaam ñaan gi ci boppam moom la ñuy tuddee ñaanuk njàqare ndax dafa am beneen ñaan gu nuroog moom lool ñu di ko tuddee ñaanuk njàqare ci xadiisub abi bakra yàlla na ko yàlla gërëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni leen ñaanuk njàqare maanaam ñaan goo xam ne ku nekk ci njàqare mën na koo wax nee na mooy allahuma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn aslih li sha'ni kulla laa ilaha illa ant ñaan la goo xam ne moo gii ma wax benn la tuuti ay baat ñoo ci yokk yonent bi tuddee ko ñaanuk njàqare maanaam képp ku nekk ci jafe-jafe mën nga koo ñaan waaye nag ñaanuk suba la ak ngoon waaye donte da nga am jafe-jafe sax del dëkk di ko wax léegi jafe-jafe ja jeex takk loolu kàddu ko yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi mi ngi bokk ci ñaan yi gën a màgg nga xam ne day dëggal jaamuk yàlla gi maanaam day dëggal jaamu yàlla gi nga xam ne suñ borom rekk ko yeyoo waaye di dëggal jokk gi nga xam ne warees na ko jokkoo ci turi suñu borom yi tabaraka wa taala yàlla mooy ki nga xam ne mooy ka nga xam ne mooy aji dund ji mooy ki fi sax ba faww mooy borom yërmande ja ju yaatu ja lool yonent bi nag daf la jàngal ni la saa boo amee jaaxle saa boo amee njàqare toogal ci kanamu sun borom dékk ko say loxo taggal yàlla ne ko yàlla yow yaay borom dund gu mat gi sëkk yaay ki taxawu say mbiri jaam yépp yaay ki taxawu mbiri jaam yi yépp ñi nekk ci kaw asamaan ak suuf kon delloo nga cër bi sunu borom ni ko nag yow sunu borom yàlla nag ma dimbale ci samay mbiri àdduna ak àllaaxira waaye bul ma bàyyeeg sama bopp mukk fii yonent bi mi ngi bëgg a wax jaam ñi ni leen amul kenn ku mënal boppam dara bàyyi leen ko xel yonent baa ngi ñuy jàngal ni amul kenn ci ñun koo xam ni mënal na boppam dara kon ki mënalul boppam dara du mënal keneen dara nañu ko bàyyi xel waaye yonent bi nee na amul kenn ci ñun ku mënal boppam dara même diggante xef ak xippi bu nu ko sunu borom bàyyi woon ak sunu bopp ñun ñëpp daanu sànku bu nu yàlla bàyyi woon ak sunu bopp diggante xef ak xippi ñun ñëpp daanu sànku ji looloo tax bis bu jot yonent bi di reconnaître di accepter ñàkk gi mu ñàkk jëm ci sunu borom toroxlu gi muy toroxlu jëm ci sunu borom suufe jëm ci sunu borom moo tax bis bu jot mu di ko ñaan yàlla boo ma bàyyeeg sama bopp
waxoon na saxaaba ba ni ko ida staanta fastain billah, booy sàkku ndimbal dawal ci sunu borom sàkkoo ko ci moom, ndax moom rekk yor ndimbal. amul kenn ku mën a dimbale boppam bu ko yàlla bàyyeeg sunu bopp, bu ko yàlla bàyyeeg boppam, waxuma laak muy dimbale keneen. kon booy ñaan dimbal demal ci sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom kattan gi. yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ni kallaa inna al insana la yatgha an ra'aahu istaghna. nee na doomu aadama lu bew la. léegoo-léeg nit ki sunu borom defal ko wërsëg wu yaatu, may ko kattan ak sañ-sañ, day dem ba yaakaar ni mënal na boppam lépp. day dem ba ci ki nga xam ne sax nit ñi dañ ko bëgg lool, fonk ko lool, day dem ba yaakaar ni mënal na boppam lépp, ba mënal na ko sax ñeneen nit. moo tax suñu borom ni doomu aadama ku bew la. soo ko bàyyeeg boppam rek day yaakaar ni moom lépp moo mën lépp, waaye fekk na suñu borom nee na déedéet, mënu leen dara, man maay ki yor lépp nag. moo tax suñu borom mu ni fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. waaye képp ku ragal yàlla dëggal sunu borom ak kattan gi mu am kattan, yàlla nee na danañu la yombal lépp loola jafe woon. kon ki gën a mat ci bindeef yi ak jaamu yàlla te gën leen a màgg ak seede, maanaam gën a màgguk seede ñàkk ci moom jëm ci sunu borom, kooku mooy ki nga xam ni bis bu jot day wane ak toroxlu ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. looloo tax bis bu jot yonent bi di ko fàttali, di ko ñaan. waxoon na saxaaba yi ni leen dee leen wax yaa muqallibal qulubi thabbit qalbi ala diinik. yow mi nga xam ne yaa yor xolu jaam yi yépp, yàlla na nga saxal sunu xol ci topp yàlla. ndax yonent bi xam na ni xolu jaam ñi ñépp mi ngi ci loxoy sunu borom. xolu jaam ñi ñépp mi ngi loxol sunu borom tabaraka wa taala. amul kenn ku mënal boppam dara, mbokki jullit dañu ko bàyyi xel. yàlla wax na ci alquran, yonent bi daf ni ko walaw la an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. yàlla nee na woon yonent bi ni ko bu fekkul woon ni man maa la may ak dëgër ak ku sax ci topp yàlla. yàlla nee na ko su fekkoon mayuma la ak dëgër, nga dëgër ci lislaam, dëgër ci topp yàlla, am kattan lool ci topp yàlla ak tawxiid, bu doon mayuma la loolu, konoon di nga doon jeng ànd ak yéefar ya, doonte tuuti sax di nga ko jeng ànd ak ñoom. waaye nag ci ndimbalu suñu borom la yàlla maye ak dëgër ak sax ci topp yàlla, téel la boppam, bàyyiwul ak sa bopp benn yoon. loolu tax jenguloo, waaye konoon di nga jeng. loolu nag ñépp la ko suñu borom adressé. ku sunu borom dimbaliwut da nga jeng dem weddi ji sunu borom. ku sunu borom dimbaliwut da nga yaakaar ni lépp yaa ko mënal sa bopp ba mënal nga ko sax ñeneen. looloo tax léegoo-léeg nga dégg ay nit taxaw ni man mën naa leen a dimbali ci àdduna, dimbali leen àllaaxira. loolu nit ku ko wax ku nekk yaa ngi joom, ndax sunu borom nee na amul kenn ku mënal boppam dara bay mënal keneen dara. yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko feddali bis bu jot, di won boromam ni ko borom bi bul ma bàyyeeg sama bopp lu toll ne xef ak xippi, ndax mënulu ma sama bopp dara man mii di Muhammad. loolu lu ñu war a bàyyi xel la ci ñaan gi, bokki jullit yi. kon lii moo nekk sunu fàttale tey, bokki jullit yi. ñaan la goo xam ni yonent bi ne na nañu koy wax suba gu jot benn yoon, ngoon gu jot benn yoon. waaye it ci beneen xadis nee na képp ku nekk ci njàqare, ci jafe-jafe, dee koy faral di wax. léegi sa njàqare dem ba wan la ginnaaw, mujj doon soppi ku mbégte. nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, bokki jullit yi. ma baamtu ko tanu tëj. ñaan gi mooy yaa xayyu yaa qayyuum bi rahmatika astagiisu aslix lii sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ayn. kon mbokk yi, yàlla bu nu yàlla bàyyeeg sunu bopp lu toll ne xef ak xippi. yàlla na nu yàlla defaral sunu mbiri adduna ba lépp jag. yàlla na nu yàlla defaral sunu mbiri alaaxira ba lépp jag. yàlla na yàlla xettali nu ci yërmandeem ju yaatu ja lool. yàlla na nu borom bi defal jàmm ci adduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.